bismillaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray. asalaamaaleykum wa rahmatullah man maay Ndeye Rokhaya Ndiaye dëkk fii Zac Mbao. maa ngi rafetlu bés bi bu baax ndax bés la boo xamante ne ni dañ ne jigéen ñi lañ ko jagleel waaye jigéen moom defe naa moom bés yëpp sax comme nag le 8 mars lañu tànn pour ñun ñoo ngi koy rafetlu bu baax di ko nangu waaye jigéen ñi moom seen taxawaay macha allah desuñu ginnaaw ndax li nga wax léegi rek jigéen fu góor mën a taxaw rek jigéen ñu fay taxaw fi mu nekk nii bu ma yeboo ma ne taxawaayu jigéen ñi sax boo deful ndànk mooy gën a mën a dëgër ndax jigéen bu xesee ba gëm boppam rek day dem ba jeex waaw jigéen ñi moom vraiment seen ñu ngi ci lépp lu bu dee politique bi ñoo ca mën bu dee diine ji ñoo ci mën vraiment liggéey tamit kenn des ñu ginnaaw ci liggéey ñuy liggéey bu baax macha allah. waaw xam nga femme de développement yi moom dafa bëri moom fi mu nekk nii te ci seen groupement yi li nga xam ne moom lañ ci def mooy transformation céréales locales yi defar ay jus ñee ngi ci defar savon ñii di defar eau de javel lépp lu nga xam ne ñoo ngi koy soxla ci biir kër gi léegi ñoo ngi koy defar te bu dee commerce bi tamit comme man ci li may yëngu macha allah desuñu ginnaaw góor ñi mënuñu ci moom vraiment ñoo ngi ciy liggéey bu baax di si gis suñu bopp tamit. compagnon de l'homme mën na nekk parce que ku nekk da ngay compléter sa morom kenn mënul dem bàyyi sa morom ginnaaw parce que muy góor muy jigéen ku nekk da ngay jàpp rek sa morom jàpp. c'est vrai que góor mooy kilifa loolu moom kenn du ko discuter sax mais nag ku nekk da ngay compléter sa morom daal man noonu laa gisee àdduna bi fi mu nekk nii. waaw loolu dina am peut-être mais boo ko gisee rek dafa fekk am na kenn ku bàyyi li mu war a def parce que bu fekkee da nga jàpp ni ku jigéen la moom moo war a toppatoo lépp. yow ku góor nga ne yow duma toppatoo dara déedéet du noonu léegi yow ku góor jigéen ki bu fekkee dem na ci liggéeyam te yow yaa ngi fi da nga koy compléter nga li jàpp ci kër gi toppatoo kër gi moom bu ñëwee tamit parce que góor ñi bu dañ demee liggéeyi jigéen ñi ñooy toppatoo kër gi kon bu jigéen ba demee liggéeyi tamit góor bi mën na toppatoo kër gi du question que ni dafay raxas di bale wala muy togg mais mën na xool kër gi sàmm ko parce que kër yëpp léegi jànq yee fi nekk di liggéey même bu fekkee boroom kër gi demul fenn sax mu ngi toog ci biir kër gi jànq baa ngi ci biir kër gi donc defe naa li gën a bénéfique mooy jigéen ki dem liggéey jànq baa ngi ci biir kër gi ku nekk jéem ko toppatoo daal parce que mën naa nekk ñu jàppalante ki dem liggéey après que li dem liggéey kër gi day gën a naat rek. mën na yar njabootam parce que man xëy na bi ma koy def peut-être sama njaboot gi sax xaw a gën a dëgër mais ba ma commencé liggéey ak léegi yàgg na parce que dama nekkoon di liggéey ci bureau liggéey naa ci jënd ak jaay yu sew ak noonu njaayantu ci biir dëkk bi bi ma commencé di dem tamit di tukki di dem di ñëw nit ñaa ngi ci biir kër gi parce que tamit da ngay am ay mbokk am ñeneen ña nga xamante ne ni dëkku Sénégal la ñu nekk du yow kese yaay nekk ci biir kër gi te boo man bu ma génnee sama sœur day daal di bàyyi ñëw toog ci kër gi di xool kër gi xale yi ci kër gi mu jàppale leen te ñeneen a ngi fi tamit ñoo xam ne mën nañu xool kër gi nga dem liggéeyi dellu si waat
mais nag am na si tamit ay faay, am na ñoo xamante ne nii yenn saa yi nga dem bàyyi noonu sa kër mu am ay problème mais daal loolu man moom macha allah dalaguma. Bu fekkee da nga yor ay xale yu tuuti moom day xaw a metti tuuti pour nga équilibrer mais liggéey jigéen ci boppam moo metti parce que bu fekkente ne yaa war a yor njaboot gi bëgg a dem liggéeyi dafay metti torop mais nag am na noo koy organiser ba nga xamante ne nii di nga ci génn doo topp peut-être liggéey bi torop bàyyi sa njaboot parce que njaboot gi moom ñooy nekk en première position avant liggéey bi ndax dem wuti alal ba ñëw fekk sa njaboot yàqu moom laa moom dara jaru ko ñàkk alal bi sax moo gën am njaboot gu yàqu donc fexe am sa njaboot am éducation bu baax ba pare nga door a wuti xëy na loo leen mën a terale je crois que loolu moom moo gën. boo xeebee sa bopp rek ngay taxawee benn taxawaay bi man dama bëgg jigéen bu gëm boppam, jigéen bu respecté boppam, xam yow yaay kan parce que jigéen la góor la ku nekk war nga mën a man sama gis-gis dafa wuute xëy na ak gis-gisu ñeneen ñi li may wax sama waa kër toujours ma ne leen yéen ku góor yaayam du ko jur sonn ci moom mu jàng ba war a tekki yow ma jur la nga nekk jigéen nga war a góorgóorlu ba war a tekki man dama gëmul ne jigéen dafa war a toog rek di xaar ko góor ne moom rek moo war a tax mu am dara moo war a tax mu réussir bien vrai que dañuy mën a ànd mais ku nekk da nga war a gëm sa bopp ci liggéey mais boo jàppee ne yow da nga war a sañ-say kii nii séduire ci góor ñi pour mën cee am yenn yi laa moom vraiment man bëgguma ko daal bëgguma ko te lii moom lu ñaaw la ci deru jigéen lu ñaaw la jigéen nag moo mën a defar àddina moo ko mën a yàq tey nag jigéen yàq na suñu Sénégal. bismillah may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray